soxna bi làmb ji moom da leen di dimbali donc amu ci dara. Aziz. waaw day dimbali mbëri rek. waaw da leen di dimbali rek amu ci dara. Alaaji il faut laisser Assane. non day caaxaan Aziz day dimbali mbëri rek. day dimbali mbëri amu ci dara. day dimbali rek. léegi waa il faut boo gisee loolu ay innovation yu waa innovation la ci def. te loolu yaakaar naa sa xaalis ba mu say dugal mën na ko see bañ a jotaat. mais bëgg na rek indiwaat lu bees wala indiwaat làmb ji. xam nga Aziz li nga xam ne loolu la bëggoon a programme xam nga Modou Lo moo nanguwut loolu. mais su Modou Lo nangoo woon te Modou Lo li mu nangu si benn côté man dinaa ci d'accord. muy lan. xam nga Aziz tey ji bu fekkoon ni Lac de Guiers mi yeeg Ama Baldé Boy Niang ak Modou Lo kii nu mu tuddati sax Gris Bordeaux Ama Baldé maam leader yu mag yi mu boole leen seen biir ñu daanante ba final. ku doon final di doon roi des arènes ak Modou Lo bu si bokkaatee rek day doy waar si moom. waaw ndax moom dem na ba doon roi des arènes léegi nag bu ñëwaatee bokkaat si kii bi te gis naa si ay ñoom rëg-rëg ak ñoom franc ak yooyu. léegi ñoom bu ñu jaxasoo seen biir Modou Lo mën naa ñàkk pour bañ a ñëwaat. ndax wóorut léegi nag Modou Lo moom bu toogee fee ñoom ñu def kii woo ba daan ba kenn jiitu foofa ki ñëw mu bëreeg moom ka daan doog a doon roi des arènes. xam nga créé waat beneen roi des arènes. waaw. loolu mën a nekk. loolu CNG moo ko dogal wala promoteur. non xam nga roi des arènes bi Modou Lo dañ ko koy rafetal bu baax mais roi des arènes bi gars yi dañoo jàpp ni maam roi des arènes ni ñu ko daan joxee ni mu daan amee daal léegi kii daanante bi daal roi des arènes da ngay gis ku doon roi des arènes semaine ba sa topp du doon roi des arènes daanaka. waaw mais li ma comprendre roi des arènes. mooy ku ko yor. ku la daan mooy sa roi. mooy roi des arènes. waaw mais xam nga noonu ci yoon woowu kay la mais fi ne nii roi des arènes communication la rek di way roi des arènes. waaw mais moo daan ki yoroon roi xam naa. waa léegi loo bëgg kon. xam nga roi des arènes nga doon ko ba pare. am na ñoo xam ne sax sujet bi du ay roi des arènes de. si làmb ji la. waaw demoon. am déedéet laas. waaw léegi nag. waaw loolu bu ko organisé woo ki daan foofu moo xam ñoom Modou Lo ñi ki daan foofu daal dem taseeg Modou Lo ki daan après daal di doon roi des arènes mais lamb ji moom dafa war a neexaat nekkaat fa mu nekkoon ndax fi mu ne nii problème yeeg stress beeg yëpp jóge nañ ci. comme que jóge nañ ci nag dañoo war a amaat lamb dañ daan am kalaaf comme kalaaf kon nag Aziz il faut mu ñëwaat ci lamb ji bu ñëwaatee duggaat ci lamb ji ñu tëggaat lamb ji tam bañ a doon ci mbër yu mag yi rek noonu. ñu wàccaat ci booy ku organisé waat ay kalaaf ak yooyu ñu tëgg ay mbër yu neex ñëpp gis ci seen bopp mais Aziz moom lamb ji ñëpp xam ne dañ di dimbali doom waaye amu ci dara. d'accord.